salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki silatul rahim Jazbul Xulub ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ziare di taas barke sunu waajur sunu maam Basir xalifa sëriñ Bara Diène sëriñ Basiru Diène salaamun wa miskin wa wardin wa anbari ala ruhi jaddin nubarin wa anbari salaamun ala man aasa fiina wa azkuri isma jaddi wa abul bishr ibnu ammi wa andari salaamun ala ammati wa huwa mudhiki wa fi firaqi wa widaa'i wa bukaa'i على سرر مرفوعة وينادي أقبل وأقبل وراء الحور المقلدي يا من تراب سرور تبكيه ويا من له تراب خيميار تسكيه ويا عجبا الخلكوم يبكيه ويا قدوة مام عبد يرجيه ويا مريدا والمنتقى يرديه ويا منيرا للمريد يضيء asalaamaaleykum wa rahmatullah jàmm ak misk ak ward ak anbar yàlla nekk ci sama ruuxu maam di doomu sëriñ Bara di sunu anbar jàmm yàlla nekk ci nga xam si moo dundoon ci ñun te dina tudd turam mooy Baye Bass sunu doomu bàjjan bi ma xam jàmm yàlla nekk ci sama bàjjan moom de bi ñuy jooy mi ngi ree biñ koy tàggu mi ngi koy gàttandoo ala sururin marfuatin wa yunaadi aqbil waqbil wara il xuurul muqalladu kii mooy ki nga xam ne si suufas daare sidi mi ngi koy jooy kii mooy ki nga xam ne si suufas xaymayaar mi ngi koy jooy kii mooy ki nga xam si ndigal fu mat a jot mi ngi koy jooy xel kom di ko jooy ñëpp muy suñu royuwaay ci fépp ñëpp gërëm ko maam Abdou gërëm na ko murit yëpp seenu làmp la daan wane yoon dem na de waaye teg nañu ci yoonu leer ci yoonu weex tàll ñu ngi taas ci barkeem